asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di delsi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di wax ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi mi ngi jàngale ci al izaa'u mooy lor gi nga xam ni yéefari doon nañ ko lor yonent bi di ko sonal di ko bënd xatal di ko xoqatal di ko gëtin bi ko yàlla yónnee bismillahi rahmaani rahim nee na war raa gisoon na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam minal musrikiin ci yéefari màkk yi kathiral aza lor gu bari guñ koy lor di ko sonal di ko bënd xatal di ko xoqatal wa azima sudati ak jafe-jafe yu màgg yuñ koy teg xusuusan rawatina ida zahaba bu masaana dem ila salaat pour julli indal bayti ci kaaba ga wa kaana amoon na nekkoon na jamaat benn mbooloo boo xam ne summo ñu ngi leen tuddee woon bil mustahziina way ñaawalaate yi li kasarati azahum ngir bari lor guñ daal lor yonent bi alayhi salaam ñoom nekkoon nañ min azamihim ñi gën a màggale asan lor guñ daal lor li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñoom mbooloo moomu ñu tuddel mustahzi'un ay ñaawalaatikat di ko mokki di ko ñalaju di ko ñaawal fa awaluhum ki ci njëkk wa asaduhum gën cee foorle gën cee bonle ak lor ak ñaawalaati mooy ku ñu wax Abu Jahlin bi Amr ibn Hisam moo doon turam ibnu Muxirat ci gir Maxzum la bokk ci gir Xurashi ki mbokk yonent bi la bu jegee xaala wax ne yow man bés yaa ma'sara Xurays yéen waa Xurays yéen lay waxal yéen ñëpp ñu ne ko la bëgg a wax mun leen inna Muhammad xat ata dikk na maa taraw na comme ni ngeen ko gis yéen ñëpp yéen ci teg seen bët de min aybi diinikum ngir lan ayibal seen diini ji diini ji kan moo jaamu ay xiram nee na mi ngi koy ayibal wa sot mi alihatikum di ŋàññi seen yàlla yi naan ay xeer lañ ko defe rek iki tàndarma wa tas fiihi ahlaamikum ak di waydel seen xel yi ne leen yéen amu leen xel wa sabbi abaikum di ŋàññi seen maam ni seen maam yi nekkuñu woon ci dara inni naka man Abu Jahlin mooy wax de uahidullah maa ngi fasante ak yàlla kóllëre ñoom xamoon nañ yàlla de ne lan la ajli sanna lahoo danaa ko tëru xadan ëllëg bi hajirin ak ngandu xeer boo xam ne laa otiix duma attan sax xam lahoo yanu ko waaye dinaa ko jéem a yanu ngandu xeeru ngand yooyu léegi nag fi isa sajada bu sujootee rek nee na day julli fii salaat yi ci jullim yooyu muy def radaxtu bihi ma moñaxe rasoo bopp bi léegi nag bu ma moñaxee bopp bi fa aslimoo nii bu la neexee ngeen jébbale ma ñu àtte ma yéen a xam inde zalika bu loolu amee aw imnaoni wala ngeen protéger ma seen bokk laa léegi daal faries na bi na ma def baada zalika ginnaaw bi ma moñaxee bopp bi banoo abdi manaaf suti abdi manaaf maa badaalahum nañ def lu leen neex man faj naa sama soxla moñox naa bopp bi léegi nag fala ma asbax ba mu xëyee kaful de axasa mu dem wuti hajaran ngandu doj atunu ko sax kama wasafa comme ni mu ko waxee woon sama jalas la mu daal di tëru li rasulillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yantazuru di ko xaar waxadaa daal di xëy moom sallallahu alayhi wa sallam kama kaana comme ni mu nekk woon xada yaxdo doon ko xëyee ila salaati pour ñëw julli si ci kaaba gi wa Quraysin gër Quraysin nag fi andiyatihim ñi ngi toog seen grand place yi yantazuroon ñi ngi xaar maa li nga xam ne Abu Jahlin fa'ilun nar na ko def yonent bi alayhi salaam léegi nag falama sajada bu mu sujootee moom yonent bi alayhi salaam ihtamala mu dem yanu moom Abu Jahlin alxajara ngandu xeer boobu wa aqbala mu ñëw nahu jëm ci yonent bi de nen day moñaxi bopp bi hatta iza dana minu ba mu ko jegee rek ñu gis raja amu arrière mun hësiman daw muntaqian lawnuhu couleur yaram bi changé mujj bulo kenn xamul lu muy nuru minal fasa ngir tiit
wara maa mu sànni xajaroo ngandu xeer doj bi mu yenn xeer bi mu yenn woon mi yeddi loxoom mu sànni ko fa xama daal di jóg ili ñëw ci moom rijaalun ay gaay min Quraysh ci waa Quraysh fa qaala ñu ne ko maa laa kay lu xew qu'est-ce qu'il y a ya abal xakam gis nga ñu koy neexal abal xakam yent bi tudd ko Abu Jahlin du Abu Xakam de xakam mooy xam-xam Abu Jahlin la xamul dara nitewul xaala mu ne xumtu damaa jóg ili jëm ci moom li afala pour ma def maa qultu lakum li ma leen waxoon toj bopp bi fala ma danawtu minhu ba ma ko jegee aradi li dogale ma faxlun benn kuuy minal ibili boo xam ne ngandu gilem li yéen gisu leen koy dee wallahi giñ naa ci yàlla ni maa raaytu musuma gis xattu mukk mislahu gilem gu toll nii gilem gi xam bii yitte woon an yaakule ni mu lekk ma xaj naa ci gémmiñ gi ngandu gilem xaj dama yëy fala ma zukira zalika bañ nettalee loolu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xaala mu ne zaaka kooku sama waajale jibril jibril la wallahi law danaa bu ma jege woon la axasoo dana ko lekk te bu ko lekkee direct jahannama lay dem automatique lay doon wa kan nekkoon Abu Jahlin kasiran ma bari na lool yan xamu daan tere a rasul yonente bi an salaatihi nekk bul jullati indal bayti ci kaaba gi bu fi jullati fa xaala lahu wax na ko maratan bés baada an raahu ginnaaw moom ko gisay sali muy julli mu ne ko alam an hëkk ndax terewuma la woon an hasa julli fii ci kaaba gi fa axlasa lahu yonent bi ñàngalal ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alqawla nam ko tontoo wax dëgg mu tëkk ko sama diggante sama borom sama julli ku ci bëgg a dox ci diggante bi daal koy tëkku fa xaala mu ne ko atu hëddidu nii man ngay tëkku man Abu Jahlin wa ana aksaru ahlil waadi mboolem waa xur wi tund wi ñu gis nii maa ci ëpp leen naadiyan grand place sama grand place li fa nekk ci ay waxambaane kenn xamul nu mu toll te ñëpp am doole dana jël waxambaane yooyu ànd ak ñoom ñi sotoo la faagaagal la rek fa anzalallahu yàlla wàcc tahdidan lahu ngir tëkk ko moom itam Abu Jahlin fi axira sooratu alax ci sooratu alax mu ne kàlla demal nga toog gis nga la in lam yantahi bu arrêté wul li muy wax nii la nasfa'an danañu téye danañ ko saisir bi naasiti ci càmbargaam boobu càmbarga mooy jëbu gudd boobu kawar goo la ñuy téye xanaa xamul naaru góor sax boo téye ci càmbarga bi da nga koy jekku du am doole naasitin càmbarga boo xam ne kaasibatin càmbarga buy fen la xaati atin boo xam def ko te erreur la gis nga ndeke nit wax lu dul dëgg ak def ay erreur ci cerveau bi ci front ci kanam foofu lay nekk ndakante fal ya doon na woon naa di waa grand place bi mu xool sa na dox danañu woo azabaniyata commando yi nekk safara laay woo kalaana moytu laa tuti bul ko topp yow was jut continuer nga sujjoot waxtarib te nga jéem a jege sa borom yonent bi alayhi salaam nee na gis nga bu indi woon waxambaaneem yi pour ñu song ma wallaay yéen waa Màkk di ngeen gis commando yi nekk safar ñuy circuler ci mbedd Màkk yi commando waaye dafa daw indiwu leen wa min aziyatihi bokk na ci lor yi mu doon lor moom Abu Jahlin li rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa la nga xam ne xakaahu nettali na ko Abdullah ibnu Mas'ud min riwayatil Bukhari moo ko nettali xaal mu ne ko naan nekkoon nañ ma rasulillahi ànd ak yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fil masjid ci jàkka ji wa moom sali mi ngi julli de fa qaala daal di wax Abu Jahlin ala rajulun ana kan waay ci yéen yaqu mooy jóg ila farsi jazuri bani fulanin xam nga fami sàngam ay buusura leen dañoo rey ay gileem boo demee mbaq gileem yu nëb yi mi ngi foofu fal yulqihi mu gàddu ci lim attan bu ñëwee mu daal di koy sànni ala muhammad ci muhammad bu ko fekk nag na xaar saajid ba mu sujjóot mu ñëw rek yan ko mbaq gileem nga xam ne juróom ñaari ponkal attanuñ ko mu yan ko fa qaama daal di jëkkan Uqbatu ibnu abi Muaytin mu ñàkk sens mu ne man maay dem ibnu abi amrin ibnu umayyata ibnu abdi sams
wa jaa mu daal di indi bi zalikal farsi si mbaq gileem yu diis yu xasaw yooyee rek fa alqahu mu daal di koy wàccee ala nabi ci yonent bi alayhi salaam woo fekk boobu saajid mi ngi sujjoot falam yaqdir mënul ahadun kenn minal muslimin ci jullit yi allazina ñi nga xam ne kaanoo ñe nekkoon bil masjid ci jàkka je ala ilqaahi sànni loolee anhu jële ko ci kaw yonent bi lu tax li doafihim ngir seen néew doole an muqawamati aduwihim pour jaamaarloog seen noon yu bari yi wala ngi sal mu continuer moom sallallahu alayhi wa sallam saajidan di sujjoot rek ak diisaay boobu hatta jaat ba dikk fatimatu doomam fatimatu bintu ho doomam bu jigéen ba mu gisee lii fa axasat mu daal di téye alxazira salte boobu ndeysaan ñëkk ci di diri ba wàcc ko ci papa ji waramatu mu daal koy toppali sànni ko ne fala maa xaama ba mu jóge moom yonent bi alayhi salaam daa mu daal di ñaanal ala man contre ñi nga xam ne sanaa ñoo def hasa suna jëf ju bon ji alqabiha ju bon ji fa xaal mu ne allahuma bóor yow yàlla aleyka waxal ma bil mala'i ci gaay yi mbooloo mi min xuraysin wa sama mu tudd aqwaman ay gaay xaal ibnu mas'ud nee na mboolem kum tuddoon keroog fara aytuhum gis naa leen xutilo ñu rey leen yow ma badar keroog bisu badar ñaan nga dal da de tooñ baaxul wa mimma xasala bokk na ci li nga xam ne arrivé woon na li rasulillah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam maa abi jahlin ak abo jahlin bi mooy anna haza waa jiid abo jahlin ibtaa dafa jëndoon aj maalan ay gileem min rajulin ci benn waay boo xam ne yu xaala lahu ñu ngi koy wooy al irasiye ndeysaan irasi bi tuuboon na waaye néew na doole ci biir yëfër yi fa mataluhu mu yeex koo fay bi asmaaniha njëgu gileem du benn gileem de gileem yu bari la ay million la nangu ko fay abo jahlin nangu la fay irasi yi ndeysaan fa jaa mu ñëw arrajulu moom waa ji di irasi yi maa xuraysin ci penc xurays yuridu mu bëggoon minhum ci ñoom musaadatan ñu dimbale ko ala axzi maali pour mu fayee ko alalam ci abo jahlin ba mu ñëwee xam lañ ko wax fa dalloo ñu tegtal ko ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fekk yonte mi ngi toog ci benn garab ne mi ngi toog ne la ca kaaba ga ñu ne ko demal ci waajee li yoon sifahoo boo demee pour moom dañ ko yebal pour mu xattali ko min abi jahlin ci abo jahlin mi ko ameel bañ koo fay mais dañ ko wax istihzaan ngir ñaawalaate de nekkuñ naw guñu naw yonent bi de dañ koy ne may ñu jàmm demal ca waa jële boo bëggee mu fay la demal ca kële nga wax ko li ma yaalamoon ho ngir liñ xamoon ci moom abo jahlin min afaali zalika saqi ci jëfi waaju texee di jooju dim daan def bi rasul yonent bi alayhi salaam iras yi dégg-ndégg rek fa tawajjaha mu daal di dem arajul waa ji di iras yi ili dem ci yonent bi muy dem sax yéefar naan yow dañuy kaf foo jëm faaliwu leen mu dem ba ndee wa talaba mu daal di sàkku mi ni ci yonent bi al musaadatu ndimbal ala abi jahlin ci abo jahlin mi ko amel ay million fa xaraja yonent bi génn maahu ànd ak moom ne kaay ñu dem hatta daraba ali ba mu fëgg baabu buntu abo jahlin fa qaala mi ngi tëju ci biir de parce que ay milliardaire la moom Abu Jahl mu ne man haza ko kan la xaala ma ne ko Muhammad man la Muhammad fa xaraja mu daal di génn la illah ba mu génnee muntaqi an changé lawnuhu couleur bi arab bu tiitee couleur yaram bi day changé dafa mujj changé ba bulo bi mu tiitee rek yem ci yonent bi yàlla roof na ko tiitaay nga boo xam ni fa qaala lahu ar-rasul yonent bi alayhi salaam ne ko aati haza fayal kii xaqahoo bar bi ko amee la aqam jox ko gaaw fa qaala Abu Jahl ne laa tabara waa ji ne ko bul buuse xaaral bul buuse sur place bul buuse hatta taaxasa ba nga jël li ma la ameel nga door a dem daal ko wax irasi fa lam yabrax waa ji buusewul moom arrajula waa ji hatta axasa ba mu fayeeku day na hoo baram mu génn rek yor ngandu ëmb xaalis ay million la ko ameel di léegi nag mu toog ba tàkkusaan mu ñëw penc ma fa xaalat Quraysh ne ko way laka ñi de jommi nañ yaa aba hakam ñun ma ra'ayna mësuñoo gis misla ma sanata nga def lu mel ni li nga def ni yow da ngaa bokkat Muhammad yow ki yaa ngi ko ameel ay bor ay million nangu woo ko fay ñun ñëpp sax doon nañ ci def intervention waaye nangu woo ko fay yow Muhammad tax nga foog yow da ngaa bokkat Muhammad ndake xaal mu ne way hakum
ndeysaan ay rab jaaxle yi way xakum lay wax way la ko way xake wallahi giñ naa ne maa huwa illa an daraba ali baabi moom xoolal jotul fëgg sama bunt sax dafa fëgg rek xataa sami'tu ma dégg sawtu ko kàddoom rek fu molitu ñu feesal maag roban tiitaange yàlla roof ma tiitaange boo xam ne damay pat-pati di lox xamatuma lu may def sama xaarati topp ma génn ili ñëw ci moom bi mu fëggee wa inna fawqa rasi ba ma ne kulbit buntu bi rek li ma njëkk gis mooy foof la ngandu kuuy menel ibili bu gileem maa raaytu musuma gis mislahu lu mel noonu xattu mukk gis nga law abaytu bu ma lànkoon bañ koo fay aw axatoo la ma yeex koo fay la akli ni gileem bi damay lekk jibril day soddee ba mu ne ko nañ dem rek la jibril ñaan ndégal ci borom soppali ko benn ninki nanka ninki nanka garaaw na de ànd ak moom bi mu ubbee rek mu gis ninki nank bi ŋàng rek mu seen jëhanama ci biir bi gis nga bu ko wan noon day dem jëhanama direct automatique lay doon loolu la jibril soppali ko wa min jamaatil mustahzi'in bokk na ci mboole ñu ko daan ñaawal di ko mokki Abu Lahab ibnu Abdul Muttalib bàyyam la de amu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi taxam la pourtant kaana nekkoon na asada ali di gën a metti le sax minal abaidi ñu ko sori lim ko doon def ñee sax ñu muñ koo def ñu bokkul ak moom dara fa kaana nekkoon yar mi di sànni alxasira ay salte ala baabi ci buntu këram li ànd parce que moom kaana nekkoon na jaaraloo di dëkkandoom ñoo sësaloon kër fa kaana nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yetroohoo daan tibb mbali di sànni ci àll ba wa yaqulu ma naan yaa bani abdi manaaf yéen sëti abdi manaaf ayu jiwaarin haada ban façon ngeen dëkkaaleeg man est-ce que nii kenn dina ko dëkkaaleeg nit wa kaana nekkoon na tu saari ko de bokk ak moom fi xabihi amali ci jëfum ji bon ji moom Abu Jahlin zawjuhu jabaram umu jamil bintu harbin ibnu umayyah wa kaana nekkoon moom ndaw si kasiran ma tasubbu bar na lu naan xas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa tatakallamu fii muy wax ci moom bi nama imi di ko rambaajeeg nit ñi wa xusuusan rawatina ba'da an nasal kar ba mu wàccee fiihaa ci moom wa fii zawjiha ak ci jëkkëram suuratu masad tabbat yadaa abi lahabin mu gën a mer nag wa min al mustahziina bokk ñi doon ñaawal yonent bi alayhi salaam Uqbatu ibnu abi Mu'aytin kaana nekkoon ak jaara saani di deuxième dëkkandoo li rasulillahi ci yonent bi alayhi salaam ginnaaw Abu Lahab wa kaan nekkoon yaamalu daan def maahu yonent bi ka Abi Lahab sanaxa am na bés mu organisé martan bés walimatan benn céet du doon céetal wa daa mu woo mu invité laxa pour céet gi kubara ak Quraysh mboolem kilifay Quraysh yi wa fiihim bokk na ci ñi mu invité rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba toog ñu taaj ñam yi mu ne ko wallahi giñ naa ci yàlla ne laa akul du ba lekk taam ak sa lekk gi sa ñam bii hatta tu'mina en tant que gëmoo billahi yàlla fa tata sahada nga wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah du ma lekk mu daal di seede daal di koy wax ne ashadu an la ilaha illallah wa ashadu annaka rasulullah yéen bi daal di lekk buñ pare bi invitation ba tasee cooli na kor ñu ne waa ji gëm na Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt gëm na léegi fa balaxa daal di àgg zalika xabaar boobu ku ñuy wax Ubay ibnu Xalaf al jamahi ci giir jamahi al Xurasi la bokk fekk ba kaana nekkoon sadiqan lahu di xaritu waa ji Uqba bi fa qaala mu ne ko waaw daal koy woo ba mu ñëw mu ne ko maa shay'un balaghani anka li may dégg le xabaar bi agsi ci man ñu ne dangaa tuub gëm Muhammad dëgg le qaala mu ne ko non laa shay garaawul du dara de daxala duggoon na mansili sama kër rajulun benn waay boo xam ne sarifun dégg nga ci ñun la bokk sarif la ci ñun la bokk waa Xuraysi la fa abaamu lànk an yaakula ne du lekk taami sama ñam hatta ashada lahu loolu dama tudd baati seede yi fastahyaytu man dama am kersa an yaxruja muy génn min bayti jóge sama kër wala mu yet am te lekkul rek fastahyaytu lahu ma tuddul ko baati seede yi loolu dong la waaye gëwuma ci dara waaye nag tudd na baati seede yi
xaala ubay xaritam bu bon bee ne ko yow wajhi sama kanam man xaraamun lu araam la min wajhi ci sa kanam dootuma la xool bul ma xoolati in laqiita bu fekkee dajee ngaak muhammad ci mbeddi màkk yi falam te daaneeloo ko nga joggi unaxoo ci doq gi wa tabzux nga tëfli ko fi wajhi ci kanam wa taltim nga pes ay noxo bët bi ba muy xonq fekk defoo loolu maag yow c'est fini falammaa raa ba mu gisee moom uqbata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faala lahu mu def ko zalika léegi waa ji wax daal ko bu ma mu daanu da ko padd mu daanu mu joggi doq gi tëfli ko ci kanam pes ko bu bëri xonq rek fa anzalallahu yàlla wàcc fii ci uqbatu bii fii suurati Furqaan wa yawma yaadu kere ba muy mat azalimu yéefar bu bon bee tooñ boppam ala yadihi ñaari baaraamam ca safara yaqulu mu naan yaa laytani ay waay bu fekkoon ni man itaxasu dama wutoon sabilan yoon bu ma yóbbu ajjana ma arsul ànd ak yonent bi yaa waylata ngalla man laytani bu fekkoon ni man lam attax jàppiwuma fulaanan Ubay ibn Xalaf bee xalilan muy sama xarit moom ne la xat addalini sànq na ma li ma def looy nii ani zikri ba tax ma bàyyi islam gëmuma baada in jaani ginnaaw ba ma islam dikkalee neke wa kaana nekkoon na seytaan xasoolan di toroxalkat li insaan doomu aadama mu ngi koy door a xam ba wéy na mbuus xarit bu bon yàlla nañ ci yàlla musal wa min asadi ma sanaahu bokk na ci li gën a garaaw ci li nga xam ne def na ko zalika saqi boobee mooy Abu Jahlin mooy uqbatu bii bokk na ci li mu def yonent bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa rawaahu al-Buxaari moo ko solo fi saxiixi nee na xaala baynama nabi ba nga xam ne yonent bi alayhi salaam yusalli mi ngi julli fi hijri kaabati ci pegg kaaba gi istisaasa rek aqbal daal di ñëw uqbatu ibnu abi muaytin bi foo tax mu teg mu daal di solal sawbahu yërëm fii unuqi rasulillahi ci doq yonent bi alayhi salaam dafa jël mbubb rek sol ko ci bopp bi fa xadaxu mu xoj yonent bi alayhi salaam xan sa dina xoj bu méttee rek fa axbal daal di ci yem Abu Bakrin hatta axasu mu daal di téye bi man ki bii mbaggam rek wa dafa mu bumak ko ani nabi mu sori yonent bi alayhi salaam wa qaala Abubakar ne ataqtuluuna ndax da ngeen di rey rajulan benn waay an yaqula ngir gi mu wax nag rabbi allahu kese tax ngeen di ko rey sama borom mooy yàlla tax ngeen di ko rey waxat jaakum te indil na leen bil baynaat pour vi leer ne yàllaa ko yónni min rabbikum bàyyi ko seen borom du ngeen xool li ngeen di def wassalaamu aleykum wa rahmatullah